waye nak tay bu deure ba nga wodo seri denk ba romba nit koku day daanu al xobu poftal nak bi tiagnes na fuddal rek tax ñu wut ko day fajj tank yi metti bu sa tank day metti boko ci tafé rek fanaanal ka ci bu bu ci tay mu sedd mo fer yu wex yi nak su fekke ne yaangi ëmb sa taw sa yaay def la koy takkal su lu ko takkali ci sa ndig ba nga yewi ko ak jamm ak salam ñu jël lamburde bi ñenti lamburde la wuti fukk ak ñent bu sa doom amé juroom benn wër ñu takkal ko ko ba kër ba muy fenn su féré nga déllu wat ko namu mélon déllu wat ci ndig tay na dëgg ñu dëgg ci do day dëgg ci ci gna kanté day dëgg ci day dëgg rajé ci ki da na mar ki